221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yu Diaspora 221 ni ngeen ko waxee ba tey ñu ngi fii ci diwaanu Mbour gis nañ ne démb ak tey li nga xamante ne moom mooy actualité bi lépp mu ngi concentré wu fii li nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Mbour gannaaw rek drame bi nga xamante ne am na fii ni ki démb ñu ngi leen ko toppal nag ci seen chaîne leader bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221 ba tey nag ñu ngi ci kër beneen victime di ka nga xamante ne moom mooy Nguégne Cissé moom itam nekkoon na koo xamante ne ndaw la doon daan dooleem ñu fekk ko ci bërëb bi mu doon liggéeyee daal di koy faat ñëw nañ nag seet si ak njabootam seet si ay nijaayam seet si tamit ki nga xamante ni moom mooy waajur bu jigéen ngir nag ñu àddu ci mbileen biir wax ñu nag naka la ñu jàngate mbir bi ak lan la ñuy xaar ci li nga xamante ne moom mooy justice bu Sénégal topp leen ñu dugg ci biir dékki micro ñi nga xamante ne ñoom ñuy njaboot. Cissé di kenn ci victime yi nga xamante ne démb lañu ko boom yaay booy ñu ngi leen. maa ngi leen di fay. li nga ko waxee sa doom di Nguégne Cissé démb lañu ko faat ci ay anam yu doy waar naka nga yëgee mbir mi. waaw démb ci suba daal bi muy xëy wala ne ma maa ngi xëy mën na ko waa bu ngeen amee soble ngeen jàppale ma ndax man damay jaay reer ak ndékki waaye fan yi soble amul ñëw naa fa ñu ne ma amul man leen jàppaleel ma foofu ci la ma woon nag ni ma soble am na ma ko jàppal ma 3 saaku léegi dinaa jox sa fóot bi xaalis bi nga tegal ko mu ne ma déedéet garaawul dugalal ma ko wéef ma ne ko ku ma koy dugalal mu ne ma sama numéro patron Cheikh ci laa ko dugalal xaalis bi 55 000 léegi man mu ne ma demal ci borom wéef bi boo demee dinaa ko jox numéro bi nga dugal ko ci waaw ci loolu daal la jógale xaalis bi ñëw di mooñ cere ji may jaayee ki mu jëkk a jaay la ki ko jàngal jaay moo ma woo téléphone waaw ni ma Ngañ dafa nekk foofu ci wetu banque bi ay sàmboo bay ñoo fa ñëw waaye gaañ nañ ko de tiire nañ ko bal de man ko dee na mu ne ma deewul de man ko dee na kay léegi mu ne ma jox ma papaam ma jox ko papaam ne ko léegi nag dafa dee mu ne ko dee na kay ci laa jëlee oto dem marché ma dem maa ngi fekk sàppo taxaw benn police bi ni ma doo dugg man ko damay dugg xool ba xam sama doom ci la bokkam déet wala dafa dee mu ne ma yaay sa doom nu mu tudd man ko Ngagne Cissé mu ne ma moom négal ma dem ma xooli kayit yi bi mu demee ñëw ni ma yaay lu mu métti nan waxante dëgg bu dee man laata ma lay wax dëgg rek waaye Ngagne Cissé moom dee na ci laa ñibbisee nag ñibbisiwaat ci kër gi waaw di ko ñaanal yàlla rek ku bëgg waajur. moom lu mu doon liggéey. waaw ci magasin boobu la doon liggéey bu Cheikh Gueye magasin la nekkoon. d'accord ñaata at la moom. man de jàppatuma at yi sax. am na soxna benn doom. soxna ba am benn doom. mooy sama taaw bu góor. baax rek kooku kay moom bëggul dara lu moom it samedi la dégg àjjuma ci guddi ki ko waroon a yóbbu mu tukki suur boobu la ko woo mu ma koy wax ni ma semaine bi yaakaar naa dina sotti. kon da doon waaj pour tukki. moom Canada la bëggoon a dem moom ba ci yàgg mu ne ma te maa dem fii Bercy waaye ki ko doon yóbbu moom Sapone la ko wax ni ko foofu laa gis yoon semaine bi. ci semaine bi la ko waxoon. ci commerce la doon. bi nga yëgee ne benn étranger moo ko faat nan la def. jaaxle rek jaaxle ak metti na ma lool ndax ne maa yërëm tama liggéey bi yàgg naa ci yàgg goo xamante ni looloo taxoon man ma damaa bëgg a dem rek nga noppal damaa bëgg a dem ndax nga noppal sonn nga waaw. d'accord tey jii lan ngay fàttaliku ci ay jikkoom. jikkoom de du paase baax waaye koñ bii ñëpp ñoo xam baax man duma ko gis mu dem stade duma ko gis mu dem ay fenn daal gisuma ko mu dem wax dëgg yàlla gisuma ko mu dem fenn waaw. gisuma ko. yoon lu yoon def rek man moom lu yoon def rek baax na yoon daal lu mu def rek baax na moo doon sama yaakaar de wax dëgg yàlla moom de laa amoon ci doom bu góor bu ma mën a dimbale ndax papam wérul ay bëtam muuru na gis nga man maa doon def yëpp
courant bi ndox bi yëpp dépasse bi. d'accord jërëjëf. merci jërëjëf lan nga ci ngañ mi nga xamante ne moo génn àdduna tey. man ngañ yaayam laa yaayam sama rakk la suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay may yaayam. lan nga ñu mën a wax ci jéye bi. jéye bi de xanaa bettuñu rek ndax bi muy xëy dem di liggéey xalaatuñu si woon lii man maa jóge marché sax fa la ma affaire fekk waaye boobu yëguma ko ma daal di continuer ñëw bi ma ñëwee sama gone yi taal añ noonu bay tay ma sibati leen ñuy tay ci la Faat Jóob dal di ñëw di jooy ma ne ko looy jooy lu xew ko dee mu ne ma ngañ lañ dóor balu fital ma ne ko dóor balu fital moom xamul nu mu demee mu ne ay wayoo ko kar dóor ko balu fital booba laa jóg man tam dal di wuti ma ne fu ñu ne hôpital régional ma dal di uti hôpital régional dem bi ma demee fekk fa nijaayam ak papaam man leen ana ngañ ñu ne ma ngañ a ngi si biir ñuy faj ndeke ñoom tam ñu ngi defee ne ngañ a ngi si biir ndeke ngañ gaañu na bu yàgg mu nga police noonu benn xaritam daal di woo nijaayam ne ko Père Talla mu ne ko ngañ a ngi police mu ne ko ngañ lu muy def police mu ne ko ngañ léegi fii ci biir ambulance bi nijaayam daal ne kon kay wàcc na ma daal di riirewaat foofa uti police bi ma demee police dama dugg rek tommenteeg ñu indi waa ji sama kanam lañ ko wàccee. ki ko rey sama kanam lañ ko wàccee xale yëpp buur ne dañuy dal si kawam ñu dal di gaaw dugal ko ci biir police bi biñ ko dugalee si biir police ma daal di yuuxu dal ne ñàkk naa sama doom daal di yuuxu génn noonu ñu daal di dóor seen bali puudar yi ma daal di daanu bi ma daanoo benn xale bu góor moo ñëw sotti ma ndox bi ma sottee ndox ba pare keneen ki daal ñëw jox ma bineegar ne ma defal sa bakkan yi foofa laa jóge bi ma jógee fa encore beneen xale bu góor fat ma si kër gu ne foofu jël satal ak ndox sotti ko sama bopp bi mu wàcc ci laa dal beneen xale bu góor moo ma indi fii waaye li ma lay xamal mooy ñàkk nañ ko baax ñàkk nañ ko am diine ñàkk nañ ko am dingate ku am fulla si boppam xamul lu dul liggéey rek la ngañ xamoon boo ko masaa seen nga bañam ba ki ko def nag lor na yaayam ndax moom dong la yaayam amoon ci lu koy dimbale amagul dara mënagul dara da doon foraatu rek jabaram ba daaw jég la sëy si benn doom la am ak moom mënagul sax toog bu baax wax dëgg yàlla lii lu ñu metti luñ naqari mbiri yàlla la nag lépp ñu teg ko si loxoy yàlla te bàyyeeg waa kii ba xam waaw ñu def seen liggéey nuñ def rek baax na. d'accord waaja bi nga koy indi ci genre police bi ba nga ko gisee xamoon nga ne moo rey ngañ. xam naa ne moo rey ngañ ndax dafa ñëw ñu mënate ko waa ji daal di ñëw daal mu ne cëpp ñu arrière ko mu ne cëpp police bi daal di ne am bi mu ko naan am moom daw na lu gaaw daw na ba fekki ki ko war a jël ndax boobu mi ngi bañ xale yi dal si kawam dafa daw moo dugal boppam dafa daw moom waaji moo daw ba dugal boppam yëpp maa ngi taxaw moo daw ba dugal boppam ndax booba xale yu góor yëpp taxaw nañu waaw mu xam ne xel nañ dal si kawam xam naa loo tax mu daw dugal boppam waaw moo tax mu daw dugal boppam waaw jërëjëf. nga xamante ne moo génn àdduna tey lan nga ñu mën a wax ci mbir mi. waaw mbir mi de moom ni mu dikkee moom mbetteel dëgg la naqariñu lool nag lool waaye nag lépp ñu delloowaat ko ci yàlla rek mi nga xam ne mooy dogal waaw foofu rek lañ koy mën a delloo waaw di ñu metti lool nag ndax xale bi daa nekkoon koo xam ne nii dafa am bëgg boppam am yitte ci doomu aadama am yar te nangoo liggéey lool waaw man mi maay nijaayam nekk ak yaayam fii bi muy xale bu ndaw ba yàlla dogal it sama doom laa ko may mooy soxnaam waaw mu amoon yéene lool ci man ma amoon yéene lool ci moom mu amoon ko ci yaayam ak papaam yëpp waaye nag yàlla jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaw xaj na nii la ko yàlla dogale waaye li desaa daal mooy bu ñu joxoon suñu koor daal ñu denc ko dina baax lool. kon jotagoo leen ci koor bi. jotaguñ koor bi ba léegi waaw jotaguñ ci ba léegi. lan lañ leen wax. waaw fii ni daal dañ noon altine waaye waxaat nañ ne altine ji wóoru waaw te kon jàpp nañ ne ki ko rey jàpp nañ ko fetal gis nañ ko xam nañ lim ko reyee agresseur la doon def kon kii dee dem na ba pare
war nañu ko mën a jébbal ñu jébbale ko suñu borom waaw loolu daal mooy suñu yitte ji ñu bëgg. mu mel na ni moom fi ñu ko faate dafa mel liggéeyutoon foofu voilà. waaw ñoo dend fal fi waaw ñoo ñaari place yu taqaloo la rek waaw ñaari place yu taqaloo la waaw. mu yëg coono doon ñëw pour atte. waaw ni ñu wax nettalee affaire bi nenañ bi affaire bi amee bi mu faatee kee ci la tax xam naa jàpp na da koy jàpp daal waaw ci la ko dóor ba ñaari bal lañ wax sax la ko dóor ñaari bal. moom ci saa si la génn. waaw moom ca saasi foofu la dee ci saasi waaw ñun nag daawoon nañ ba dem hôpital sax yaakaar nañ ñu ne hôpital la mais ndekete boobu moom fa lañ ko bàyyi ndax il faut ñu rawale ñu blessé wu ba pare waaw ñu rawale blessé déedéet man gisaguma ko wax dëgg yàlla ndax boobu bu may dem police daa tombeek ñu indi ki ko rey garanaar yi daal di jóg waaw mënatuñu dugg foofu waaw noonu la mbir mi demee. mais démb ñu ngi gis ni mbuur yëpp génn métti. mbuur yëpp a génn kay moom kay ñëpp a génnoon na fu ñu jaar génne waaja waaw ndax mbir mi dafa metti waaw xool nit defu la dara nekk ci di neex yàlla muy liggéeyam nga jóg jëf sa jëfin woowu ngir kii rek moom dafa metti trop li mbir mi daal li ci yoon santaane ñu ngi ñaan l'état mu topp ko waaw comme dox nañ suñu digg ak moom kon la ca war ñoom nañ ko def ba mat sëkk.